أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيدنا الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اختفى بآثارهم واقتدى بعديهم إلى يوم الدين. macha allah wa tabarakallahu mbokk yi ñu seetaan waxtu ni ci suñ chaîne bi xam-xam alquran ñu ngi leen di nuyu julliti assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. di ñaanal kulluhum rek fu jullit nekk du ñu seetaan yàlla borom bi subhanahu wa taala may la fay xeewal. waaye comme niñ koy defee yéen ci waxtu mu ne rek bala ñuy dugg ci dëgg-dëgg yi waxtaan bi dana ñaanal way daw liy jiitu yàlla borom bi subhanahu wa taala jéggal leen xare leen àjjana bi jaay seydil wujud sallallahu alayhi wa sallam. naka noonu itam di ñaanal ñi tawat tëdd ci lal hôpital yi, naka noonu itam ñu tëdd ci kër yi te tawat yàlla borom bi subhanahu wa taala yëkkati leen ci anam ak wér. waaye naka noonu itam di ñaanal ñi caabi féete gannaaw yàlla borom bi subhanahu wa taala génne leen ca kaso yi. waaye di ñaanal itam ñi ne ci yoon di tukki ak ñi tukki bëgg a dellu ci yëpp yàlla borom bi subhanahu wa taala yombal leen seenu yoon. di ñaanal itam ñi xëy ak gontu yàlla borom bi subhanahu wa taala may leen xéewal. di ñaanal rek fu jullit nekk di la nuyu jullit di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. di ñaanal itam kilifa diine yi kilifa aada yi ñuy sàmm kaaraange réew mi yàlla borom bi subhanahu wa taala yàgg leen a dimbale. mbokk bi ku ne nag xam ne ne jamono dafa toll foo xam ne nit ñi ñaar yi rek la ñu wër, muy ubbeeku gu mat sëkk muy alfatu akbar ak kaaraange gu mat sëkk muy taxsin. tey nag mbokk mi gis ngeen ne fan yii yëpp ñu ngi waxtaan ak yéen ci njëriñal kaaraange, ndax nit bu amee ci ñaar yi rek na ko sëñ ba daan waxee mu ne mucc ak mos. bu la yàlla dimbalee nga mos mën a mucc rek kooku yàlla may na la lu bari. kon nag yàlla nañu yàlla may mucc te daal di ñu may mos lu ñuy mos. mbokk yi nag tey li ñuy waxtaan ak yéen ci njëriñal ubbeeku gu gaaw la. ki nga xam ne yàlla dafa def mu bëgg ubbeeku gu gaaw moom bu ko defee ci semaine bi balay génn ci semaine ba dana gis lu kawe njortam ci am lii may joxe nag du sama secret la boo xam ne dañ ko wër ba am ko indi ko fii di ko jëflanteeg doomu aadama yi. te yaakaar naa ne lépp loo xam ne wéeruñu wala leeruñu duñ ci waxtaan ak doomu aadama yi, ndax kooku yaakaar naa ne loola xalaatuñ ko. waaye lépp luñ dem ba indi ko fii rek wér nañu ne lii gisee nañ ko gëstu ko fa am solo testé ko seeti ko xam njëriñam doo ko indi fii ngir doomu aadama yëpp mën cee jëriñu. mbokk yi nag tey muy secret boo xam ne secret buy maye alal la bu gaaw lool ki nga xam ne yàlla dafa def mu nekk ci barab di liggéey bu ko defee semaine te gisul ubbeeku ci boppam kooku bu ko neexee na ma wax lu ko neex man maa ko wax ubbil naa pour ñëpp bunt. di wax ne secret la boo xam ne nag képp ku yàlla def nga bëgg a am alal ju gaaw si yow, wala képp koo xam ne yàlla dafa def nga bëgg a yëkkatiku gu gaaw gu kawe sa njort, alal ji nu mu mën a toll rek bu la tiital te xam ne nag yaa ko liggéey. ndax secret la boo xam ne wallahi am wàllu dunya la tudd. yaakaar naa ne alalu adduna la tudd. am wàllu dunya rek boo ko xisaabee dana la jox 174 te loolu mi ngi tolloog laaye bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a liggéey tey te yaakaar naa ne danañ ca waxtaan nit ñi gën koo xam. waaye di wax ne nag képp ku yàlla def nga bëgg a ubbeeku gu gaaw mën nga koo sikkar mën nga koo bind. waaye ku ko mën a bind nag sangoo ko moo gën, waaye ku ko mënut itam mën nga koo sikkar. waaw moo tax tey ñu indi leen ko ngir doomu aadama yi mën koo jëfandikoo. mbokk mi nag secret bi secret risque la, muy alal ju gaaw ubbeeku gu gaaw itam niñ koy waxee. di wax ne képp ku ko bëgg a liggéey danañ la wan yoon bi ngay jaar ba boo ko jëfandikoo yàlla may la nga cey wër. mbokk yi nag secret bi niñ koy jëfandikoo ci ñaari baat yi si lañ koy liggéey, muy xayum xayum, muy baatu yaa xayum si lañ koy liggéey. mbokk yi yaa xayum xayum 18 xayum nekk 156 ñoo leen boole ñoom ñaar dafay joxe 174. ñi nga xam ne mën nañ asraal ñoom xam nañ li may wax. yaa xayum boo ko boolee daf lay jox 174 muy 156 yaa xayum bi ak 18 yaa xayum bi. kon boo ko calculer daf lay jox 174 mbokk mi boo ko jëlee nga multiplier ko par 9
daf lay jox 1566 yaakaar naa bind nañ ko ba mu leer pour ñi nga xam ne yaakaar naa ne xam nañ li may wax yaa xayum 18 la lay jox yaa xayum jox la 156 boo ko multiplier boo ko doolee ñoom ñaar daf lay jox 174 bi nga xam ne moo tolloo xam wàllu dunya kon ku ne xam ne ni secret bi ñu wax lu wér la boo ko jëlee moo ko mi nga multiplier ko par 9 daf lay 9 fa la compter yam ci astral xam nañ bu baax baatu 9 lan la ci astral kon am nañ ci solo mu jox la 1566 mbokk mi nag da ngay jël sa kurus wala nga jël sa bindukaay nga bind yaa xayu nga bind ko ba muy 1566 secret la boo xam ne ku ko jëfandikoo ci semaine balaa semaine ba jeex da nga am alal ju kawe sa njott ba doo xam foo koy waxee man maa la wax loolu boo ragalu dëkk da nga yaakaar ne sax yow mi jinne lay jox man maa wax loolu yaa xayum ngay bind 1566 boo ko bindee ba pare mbokk mi bi yaakaar naa ne du yem foofu yaa xayum moo lay jox 174 multiplié par na mu jox la 1566 moom nga koy bind bu pare mbokk mi aaya boobu dafay tasante nag boo demee yaasin ci aaya 72 yaakaar naa 71 72 defe naa da nga fa fekk wa zallalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yakuluun mi ngi ci suratu yaasin ñi xam téere bi ñoom xam nañ li may wax mi ngi tolloog aayab 100 mi ngi aayab 72 defe naa waa 71 mi ngi nii wa zallalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yakuluun moom mooy nekk aaya 72 boo ko xisaabee moom da lay jox moom it 1566 jox la limu yaa qayyum boobu boo ko multiplier par 9 dafay tolloo ak wa zallalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yakuluun moom it da nga koy bind 1566 ñoom ñaar da ngay bind yaa qayyum 1566 bind wa zallalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yakuluun nga bind ko 1566 bu paree mbokk mi nga daal di koy bind boo ko bindee ba pare da ngay bind sooratu yaasin ñaari yoon bàyyi leen ko xel nga bind sooratu yaasin ba mu jeex nga bind ko ñaari yoon nga boole koog moom nga sangoo ko bu paree mbokk mi nga wut bu dee da nga koy sangoo nag laa wax bu paree da nga koy xooj ak bind ko ak ñaari yaasin yoo xam ne da nga koy bind ba mu jeex nga bind ko xoojaale ko ci biir bu paree mbokk mi nga wut lii nga xam ne moom la ñuy wax muy xobu doogoon xobu waswasoor ak xobu nu mu tuddati timin doogoon waswasoor timin bu si nekk nga wut xob bi su fekkee mënoo am xob bi nga wut sunguf bi nga xoojaale ko moom mbokk mi nga sangoo ko ba mu jeex su fekkee ne nag yow mi nga xam ne da nga koo bëgg a zikkar kooku sooratu yaasin bi da nga koy wirdo boo paree nga jàng sooratu yaasin ba mu jeex boo ñëwee ba ci ñaareelu yaasin bi boo àggee ba kun da ngay taxaw nga dugal sa soxla ci ñaan yëpp bu paree nga daal di koy wax fa yakun fa subhaanallazi biyadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun yaasin ba jeex boo soobee yàlla képp koo xam ne yàlla dafa def mu bëgg a alal ju gaaw alal joo xam ne alal ju boo xam ne da nga koy def ci saasi gis ko ci saasi jëfandikoo lii yàlla dana la may alal ju gaaw boo xamante ne si yow ci sa bopp boo ragalee da nga yaakaar ne yow bi jinne moo lay jox tey nag bokk bi secret boobu lañ to daan di ci waxtaan mooy yaa qayyuum boole ko wa zallalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yakuluun di wax ne képp koo xam ne yàlla dafa def nga bëgg a wërsëgu gaaw muy ubbeeku goo xam ne gu la bett lay doon goo xam ne yow ci sa bopp sax da ngay defee ni jinne lay jox kon boo ko jëfandikoo kenn mënta tere nga am lii nga xam ne moom la ñu wut loolu lañ doon waxtaan ak yéen tey mbokk mi di ñaanal ñëpp jàmm wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf